bismillah gëm dogalu sun borom dogal bi nin koy gëme moo di dëggal wóolu ne daal lépp lu xew ak nu mel dogal bi nin koy gëme moo di dëggal wóolu ne daal lépp lu xew ak nu mel mu nëbb mbaaf mu feeñ ci nammuk sun borom ak xam-xamam ak kàttanam la ami moom moo xam mu riw yu mel ne topp ahmada wala safaa nit ni ki topp ay bida wala mu neexit di añub kuy am digal wala du neex nit ku may buñ koy mbugal ba tey amul fi dara lay jeexital ci lu mu doon kudul borom bi fii fal bu dee luy mindee fa bokk maase bëgg a jariñ seen bopp ñoom ci saase te sun borom àndu ca duñ ko man ñoom kon wut lu yàlla dogalul jarul jéem loo xam ne ci musiba far na moynu xamal ne yàlla nëmmutoon mu dalnu loo xam ne ci musiba ñëw na jotnu xamal ne yàlla nëmmutoon mu maynu tabaatu laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul ilahu boole na maxnaa yu nu weesu léppam loola waral ñu def màndargam gëm moo tax ba kon gis gémmiñam di génne baat boobu bun ko noonu ñun ak fum ne amul ci sikkar yépp bum ci tollool daraja doonte yépp a doon yu rëy lool firimu laa ilaha illallahu mi bindi jaam yi huwal ilahu moo di amul ko doy la wales boppam kook soxlawul kenn ci lépp lum jëm ku dul notaa kon bi te lépp ak ñépp moom lan waajowoo ci moom lan jàpp baatu muhammadur rasulullahi alayhi azka salawatillaahi boole ndagam malaaka yaak yónnante ya ak mbir bis penc ak dogal baak téere ya yónnan bi Mustafa ñu xam ne jaamu yàlla bum yónni ci nun ngirug njub lu mu wax fi yàlla ko wax loo lu mu def lu mën a doon moo ko def loo ciy jëf koo xam ne weddina ci lëf lu tuut tuut na xam ne yéefar la bu ban tagaaw seet ku wàññi ci lëf lu mu néew saay-saay la te naari lay dem lut mu tuub ku bon la bokk na da ci yim ko yooni taxawal julli juróom yi mu nu sant ci matal woor weeru koor ak asaka xañ màkka ci boo gëmee ba duñ ci sikki sàkka woor weeru koor ak asaka xañ màkka ci boo gëmee ba duñ ci sikki sàkka